nanu taxaw yoonu sëñ Tuubaa wi mu jaral ñu bakkan. barki démb lañ ma mayaat terrain Bambilor ci nettin tukki jàmbur. ci boo xam ne fekki woo tukki baa ngi réglé àdduna barke sëñ Tuubaa yéen da ngeen a ko xamul li xew. barke Serigne Touba Mbacké suñ fi naree génne yenn verdict lu dul deuxième tour ñun jeunesse Sénégal bi yëpp pare nañ pour xeex ak ñoom. Macky Sall mii fi nekk ay ministre barki démb la ma Souleymane Jules Diop recevoir bureau. wóor ma ne ay businessman ngeen ay lobby ay lekkatu xaalis ngeen yoo xam ne moo nekk ci seen gannaaw te lii ma wax Ceddo du ko weddi Mame Mor Mbaye du ko weddi man samay wax day leer nañ ay tur lay tudd. gars maa leen di jaar bu baax a baax tey Mame Mor Mbaye lañ faar tey nañ leen dem déglu ji vidéo bi après ñëwaat léegi-léegi ngeen xam ne kii vrai naafeq la gaa ñu dem. état mooy lan ak pal mooy lan nanu taxaw yoonu sëñ Tuubaa wi mu jaral ñu bakkan. ku ne ngi làqu boo waxee naan damaa bañ ko ma saaga nan nu saaga ngir sëriñ bi nanu jàpp sëriñ Tuubaa nanu jaral lépp ana murid yi ananu jërëjëf sëñ Bamba. tukki boo xam ne da nga koy nettali am parfum am crédit am ay jasineer gaare ñaari oto maa ci sa dund barki démb lañ ma mayaat terrain Bambilor ci nettin tukki jàmbur. boo xam ne fekki woo tukki baa ngi réglé àdduna barke sëñ Tuubaa yéen da ngeen a ko xamul li xew. xoolal nettali tukki bi ci la étage fii nii plus 2 la de ci tukki bi nettali tukki jàmbur kat am naa ci terrain fële ca maa ngi bay xaal tukki bi waaw. kon nga xam ni jeunesse su Sénégal kenn du daw man li ma jot ci ay téléphone barke sëñ Tuubaa kenn ku ne taxaw ne joxe na bakkanam xawma nu mu toll xam nga ay kaso yi du dara da ngay dem ñu tëj la xëy na dóor lañ lay def wala leneen mais dee moo gën a métti barke Serigne Touba Mbacké suñ fi naree génne yenn verdict lu dul deuxième tour ñun jeunesse su Sénégal bi yëpp pare nañ pour xeex ak ñoom nan nu rey ay góor lañ barke sëñ Tuubaa ñeneen. ku ne xam na ñoo Ablaye Wade Macky Sall mii fi nekk ay ministre barki démb la ma Souleymane Jules Diop recevoir bureau. mais gis nga Xaadim Bousso ma nga taxaw naan léegi nañ ko rey bëgg a indi ay fitna sëñ Muntaxa nim sedde nin baaxe ayam gii ngeen bëgg fee nekk di woote ay rey nit bëgg ko làq ci yoonu sëñ Tuubaa bi te mu wóor ma ne ay businessman ngeen ay lobby ay lekkatu xaalis ngeen yoo xam ne moo nekk ci seen gannaaw te lii ma wax Ceddo du ko weddi Mame Mor Mbaye du ko weddi man samay wax day leer nañ ay tur lay tudd Xaadim Bousso imam du ko weddi Abdou Baaxe Bousso magam keroog ñoo reerandoo fa la ko fekk fan lu ñaan laa àndaloon sama gone sama àndal ka ba doon àndal noonu la demee bi loolu amee kon ñii man wóor na ma wóoral yàlla Serigne Touba taxut ñuy wax kenn taxut ñuy wax te lii firndeel ne Serigne Touba taxut ñuy wax Omar Diagne gaa lu ne wax na ko si yoonu murid man bu ma demee ba mën a ànd ak moom ñu ànd boo ko gis-gis ci politique ma futti ko fàtte lépp taxaw di jàmmarloo moom parce que dafa laaloon màggalu Touba dafa laal màggalu Touba ma ne ko nag màggalu Touba moom kenn du ko laal dégg nga jóg taxaw jàmmarloo moom mu dëggal boppam ma dëggal sama bopp ñu jàmmarloo adduna yëpp yëg nañ ko waaye lii firndeel ni ñoom muy Modou Bousso Dieng dinaa ñëw ci moom muy Mame Mor Mbaye muy Ceddo Murid Sadix muy Fallou Fall Mbawoor moomu di wax gis naa ko muy wax moom itam gëmul dara du dara Fallou Mbawoor moomu suñ doon dara li tax ma wax duñ dara mooy Cheikh Thiam li muy yàq yoonu murid Omar Diagne ñi muy wula wax asaka ja Cheikh Thiam saaga ndey na ñëpp boole na mbooleem ko sant Mbàkke tifaare leen di saaga Mbàkke yu jigéen yi wax na fii ne Baye Fall yi daanaka ay mbaam gonk lañ wax na fii ne te loolu mën na ko cee pelent te danaa ci dox insha allah parce que wax na ne sëriñu daara yi ñooy formé góor jigéen yi Sénégal moo ko wax saaga wulil saagaw jinne saaga na ko Cheikh Thiam ñemewul a dem fenn ma nga làqatu kër Modou Bousso Dieng làqatu ca Fallou Mbawor làqatu ci ñoom Mame Mor Mbaye ak ñoom Ceddo Murid bu ngeen doon ay murid saadix du ngeen ànd ak Cheikh Thiam di wax dara parce que lenn lu garaaw li yéen a ngi koy def mooy nit bu fekkee dina mën a nekk bitim réew taal say iPhone di saaga sëriñ si di saaga tarixa yi di saaga pas-pasu nit ñi saa bu demee ba bëgg a ñibbi Sénégal
wut sërite bu doon rek ñibbisi ngeen intégré waat ko ci nit ñi muy ànd ak ñoom vraiment loolu bu ngeen ko dëggalee kon yoonu murid crédibilité dana dem parce que nit ak noo mën a mel man de Omar Diagne. salaam gars yi maa leen di ziare bu baax a baax am ngeen jàmm tey VAR bi ak Mamor Mbaye lañ leen indiloon tey dégg ngeen li nga xam ne loolu la wax dégg ngeen Cheikh Bara Ndiaye tamit li nga xam ne loolu la wax sama gars yi balaa ñuy yaatal dama bëgg ngeen di abonné di liker di partager comme ni ngeen ko defee ci vidéo yi bii nii passé gis naa ni ngeen di abonné gis naa ni ngeen di liker vidéo bi maa leen ciy gërëm di leen sant bu baax a baax yokku cere dolli ñeex Mamor Mbaye nag Mamor Mbaye boo déggee tur bi rek wala nga gis ko nii da nga yaakaar ne kii nii ku gëm Serigne Touba la quoi ku gëm yoonu murid la fekk naa fekk bu mag la sama gaay lu leer laa leen di wax nii Cheikh Bara Ndiaye sax wax na ko ndax xam na bu baax a baax kan mooy Mamor Mbaye gars yi sax am na ñoo xam ne Mamor Mbacke lañ koy wax jàpp ne moom am Mbacke la quoi Mamor Mbaye la tudd Mamor Mbaye nee na dana joxe bakkanam ndax li nga xam ne Cheikh Omar Diagne wax na ko tegoon na si bakkanam tamit ci Amadou Ba tegoon na bakkanam ci ki nga xam ne mooy Idrissa Seck sama gaay kii politicien bu mag la di mbubboo yoonu murit heureusement sax ba déglu ngeen VAR bi dégg ngeen bu baax a baax version yi bëri yi nga xam ne wax na ko ci Mamor Mbaye moo ngi xataraayu élection passé newoon na forcément dañuy dem deuxième tour quoi ndax Pastef gañewul li nga xam ne mooy élection bi moom Amadou Ba la àndaloon quoi gis ngeen ko tamit ci wetu Idrissa Seck muy wax Mamor Mbaye nekkul koo xam ne dañ leen koy présenté am ñu bëri nag xamuñ ko woon quoi xamuñ woon ki nga xam ne mooy Mamor Mbaye bu waxee nga ne ko Serigne Touba jaral na ko bakkanam quoi Serigne Touba jaral na ko mu tayle bakkanam li muy wax barki yàlla gëmul si dara la si gëmul moom business la ko jàppee quoi dégg ngeen li nga xam ne loolu la wax nee na tukki jàmbur moom Serigne Touba la tuddee jàmbur quoi man Serigne Touba du jàmbur si man quoi man lu ma def ngir Serigne Touba rek jaamu yàlla laa ko mën a tuddee quoi jaamu yàlla la quoi moom nag ay affaire Serigne Touba business la ko jàppee nee na tukki jàmbur bi moom amee na ci kër heure plus xaw ma ñaata nettali tukki jàmbur rek nee na tabax na si ay kër am na si ay oto am na si alal bu bëri quoi moom business la ko jàppee quoi defu ko ngir yàlla defu ko ngir Serigne Touba defu ko pour loo xam ne dafa jógee ci biir xolam def ko jàppee business quoi nee na nit mën na am ci Serigne Touba lu nekk ci tukki Serigne Touba bi nee na nit mën na see amee lu nekk est-ce que dégg ngeen Mamor Mbaye li muy wax bu baax a baax moom business la jàppee yoonu murit quoi dafa nekk ci yoonu murit dafa nekk ci ginnaaw Serigne Touba pour am alal moom alal moo tax muy sonn quoi ci Serigne Touba mais nekkul ngëm-ngëm boo xam ne gëm na ko Serigne Touba gëm na ko yoonu murit non yéen comprendre leen sax du Mamor Mbaye kese bari na ci ñu bari ñoo xam ne nekkul gëm Serigne Touba lañ moo tax ñu nekk ci yoonu murit businessman lañ jàppee seen bopp ay businessman lañ yoonu murit ñoom dañ koy businessé sama gars yi loolu dafa leer affaire u Cheikh Omar Diagne bi nag am na ay politiciens yu bari yoo xam ne dañ cee bëgg a génni di ci profité quoi di ko politiser ñoom ñëpp a jógandoo waaw loolu dafa leer waa APR yi ak murit yi nga xam ne ñoom biir APR bari na su ma waxee loolu am na ñoo xam mën nañ ko jàppe leen mais am na ay ñoo xam dañuy mboboo Serigne Touba bokk APR coow li ngay gis nii yëpp ñu ci dàq wax ñu ci dàq sóob APR lañ bokk neexaleetuñu ñu ne nañ jafandu ci lii nii pour daaneel gouvernement bi soo leen ko déggee mooy buñ jéemee fexe jaxase Cheikh Omar Diagne ak askan wi jaxase Bassirou Diomaye Faye ak murit yi bu Bassirou Diomaye Faye dégg loolu noonu wàccee ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Diagne buñ paree ci cas boobu noonu dañuy dem ci cas Ousmane Sonko pour jéem a jaxase Ousmane Sonko ak murit yi ñu ne lii Cheikh Omar Diagne defoon na ko Bassirou Diomaye Faye wàccee na ko lu tax Sonko def lii nii ñu bàyyi ko ci gouvernement ba léegi nii Sonko wax kat la mënu ñàkk wax ndax wax jooj noonu lañ ko gëmee wax jooj noonu lañ ko toppee ñun foog muy wax ak askan wi foog muy wax ak ñëpp te saa yu waxee gars yi dinañ fexee wëlbati wax ji boo yóbbu ko ci kër kilifa diine yi ñu ne Sonko dafa bañ kër kilifa diine yi loo dégg ci waa Touba nee nañ Sonko jotewul ak ñoom dara Bassirou Diomaye Faye jotewul ak ñoom dara ndax gis nañ ne biñ fi ñëwee Touba gis nañ niñ taxawee quoi
gis nañ ni ñu taxawee kër kilifa diine bu baax a baax ak yar beeg teggin bi mais ñoom ñooy jéem a jël waxu Ousmane Sonko bi di ko yàq di ko jaxase. buñ fexee ba yàqal Cheikh Omar Diagne ci Sonko lañ jëm buñ jógee ci Sonko ci keneen lañ jëm waaw waa APR yi ñoo nekk ci ginnaaw lii yëpp waa APR yee leen. Cheikh Bara Ndiaye nee na gis ngeen xeex bi gars yi di xeex nii du ñu ay murit du ñu ay murit dëggantaan mais ay murit lañ tuddee seen bopp buñ ci amee ndam ñoom biir APR la ñuy dem feetoo ndam bi loolu dafa leer de billaay loolu dafa leer ñoom buñ amee ndam si lii nii danañ dem biir APR di feetu foofu seen ndam kon nga ngeen xam ne lii yëpp li ne si ginnaaw yëpp waa APR la te bu sottee rek dana leer gaw ma ne ñoom danañ ci am ndam nag ndax ki nga xam ne ñoom la ñuy waxal li jënte wuñu leen sax li jën dégluwuñu leen sax li ngeen di wax nii duggal si nopp Bassirou Diomaye Faye loolu kese ngeen bëgg a jéem a jaxase Bassirou Diomaye Faye ak ay nitam loolu nag yaakaar naa ne du yomb de Mara Niasse waxoon na ko nee na ku mënul jaxase papam ak yaayam mënoo jaxase Diomaye ak Ousmane Sonko bu fekkee dañ leen a bëgg a jaxase jéemal jaxase sa ndey ak sa baay bu pare bañ taxali ko après nga ñëw jéem a taxale ak Bassirou Diomaye Faye ku mënul taxale ndeyam ak baayam mënoo taxale Ousmane Sonko ak Diomaye Faye loolu la Mara Niasse wax te loolu noonu tamit man gëm naa la loolu moo am quoi bàyyi leen affaire yi ngeen di business quoi yoonu murid du affaire de business affaire de ngëm-ngëm la affaire u xol la pourquoi ngeen di jéem a jël yoonu murid bi rek da ci business quoi koo ci gis yor na ay oto koo ci gis tabax na këram boo nee foo ko jëlee mu ne ci tagg Serigne Touba rek laa ko jëlee di ko ndamoo quoi ñoom di ko ndamoo quoi kenn du wax koo wax mu ne Serigne Touba yaatu na Serigne Touba ay xéewal kese lii ci barki Serigne Touba laa ko amee d'accord man d'accord naa loolu noonu quoi def ko ngir yàlla ba pare akasaa ngi nii akasaa kan moo ko gën a doon murit est-ce que mos ngeen dégg muy jéem a business ay yoonu murit Xaadim Gueye ana mu ana vrai taalibe Serigne Touba yi ñoom ñoo ngi jëfal yoonu murit kenn déggu leen ci lu ñàkk fayda kenn déggu leen ñu génne di coow ndax xam nañ ne affaire bi du business affaire bi dañ ko jàppee jaamu yàlla yàlla nee na jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi loolu jaamu yàlla bu ko gën a kawe amul quoi Serigne Touba yoon la bu jëm ci yàlla nañ ci topp quoi pour jëm ci yàlla mais buñ ko jàppee ay affaire de business ay affaire wut alal ay affaire wut xaalis yoonu murit du noonu ñu ci bari nag waaw dañoo dégg tëll rek ne damm na xamuñu affaire nu mu fa demee mais bu subaa ngeen di comprendre yéen sama gars yi bëggee naa leen bu baax a baax maa leen di sant bu baax di leen gërëm ba ci beneen vidéo abonné leen di like jaajëf sama gars yi